na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné moo ne li mu ci xam rek mooy nekk taali sëriñ bi xalif bi nee ne waxam du ci bari kaddu bu muy njëkk wax mooy li mu xam ci bu toogee ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy nekk taali mu ne nag te fas na ci yéene aussi dee moom Cheikh Ilwalu Cheikh man mu ne loolu waxam bu gudd ak bu gàtt mu ne nag pour yéen seen diggante pour ngeen jubo ngeen déggoo bu amee ngeen def ko mu am moo ko gënal mu ne parce que jàmm moo ko gënal ay mu ne wante nag mu ne nag waaye nag di jéemu leen jubale wala di wax seen diggante loolu du waree fam mu ne terewul aussi mu ne nag xam na lu ci Cheikh na Cheikh Saad Bou xam na lu ci alquranil karim wax xam na lu ci hadis wax mu ne wante moom Cheikh na Cheikh Saad Bou ay mbiram li mu ci xam rek mooy nangu ndigalam nekk taalibeem be mu dee ci mu ne wuutul ci ñoom dégg wala leneen loolu doxu ci mu ne loolu du soxla képp ku ñëw fii kër Cheikh Ahmad Ndiaye lépp lu mu mun dana ko def li mu munul yàlla xam na lu mu munul mu ne li muy def aussi yàlla rek la bëgg bu xam ko leneen yoonam ne ku ci mooy nekk taali bi Cheikh na Cheikh Saad Bou mu ne te aussi ni mu mel ci yéen noonu la mel ci doomu Cheikh Ahmad Ndiaye mu ne lii waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou nekk ci moom loolu la doomu Cheikh Ahmad Ndiaye yi nekk ci moom moom Ilwalu Cheikh Ahmad Ndiaye mu ne xam na ne mu ne Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na o winela sallallahu alayhi wa sallam o tolnoma Allah yo waɗ ɗumen hoore wootere o wi omo ñaago woto waɗ ɗumen koye ɗi o wi aya goɗɗo ari Jolf mu ne li mu mun mu ne lépp lu mu deful ci yow li mu deful ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou bañul nit wax munu ko waaye li ci am importance moo loolu yàlla dana xam ne moom munu ko rek mooy tax mu bañ ko def mu ne bañul sax nit wax ne dafa bañ waaye yàlla xam na ne moom bañul mu ne xam-xamu yàlla ci moom doy na ko ci seede Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné